asalaamaaleykum mbokk yi bismillah ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon gannax goo xam ne ñu ngi koy yëglewaat ci kotuk Sénégal diggante Ndar jàpp Ndakaaru loolee nag dana tàmbali tey ci guddi bu 8h jotee dana fi desandi nag mbokk yi ba dibeer ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars bu midi jotee ñuy ñaan nag suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay bu ñu wéyelee ci xibaar yi mbokk yi asamaan si dana wéy di leer guddi gi jàpp diggu bëccëg gi loolee nag dana fës ci daanaka goxu réew mi yëpp bu ñu xoolee ci misaal daanaka ci boori bëj gànnaar diggu réew mi ak sow yëpp asamaan su leer lañ fay nemmeeku asamaan si nag dana gën a ami niir diggante Matam Bakel Tambacounda ak boori Kédougou température yi dana wéy di dal dana féex ba léegi ci diggante Ndakaaru Thiès Louga ak Ndar fukki degré ak juróom benn jàpp fukki degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ci gox yooyu le ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñett diggante Sine Saloum Bawol waaye tamit ca Casamance jëm ba boori bëj gànnaar diggante Podor ak Linguère température yu gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy séntu ca penku réew mi diggante Matam Bakel Tambacounda Kédougou fanweeri degré ci ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca Bakel ñaar fukki degré juróom ñett ca boori Matam ak Tambacounda mbokk yi ëllëg ci gaaw bi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës mbokk yi ngelaw li dana jógee ba léegi boori Mauritanie agsi ci biir dëkk bi ba tax na tàngaay bi dana fi desandi tàngaay bi dana wéy di tar mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi ñeent fukki degré ak lu teg la ñuy séntu ci diggante Diourbel Kaolack Kaffrine waaye tamit ca Sédhiou Kolda jëm ba boori Sénégal oriental maanaam diggante Tambacounda Kédougou température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Matam ak Bakel ñeent fukki degré ak ñett jàpp ñeent fukki degré ak ñeent ñeent fukki degré ak ñaar jàpp benn ca boori Podor ak Linguère mbokk yi ca boori sow foofee ngelaw li dana wéy di jóge ci géej ba tax na température yi dana dal rawatina ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak ñeent fanweeri degré ca boori Ndar Thiès fanweeri degré ak ñett fanweeri degré ak juróom ñaar jàpp juróom ñeent ci diggante Mbour ak boori Ziguinchor mbokk yi ci tënk rek daanaka tàngaay bi dana fi desandi ci diggu bëccëg gi dana féex tuuti nag ci côte bi rawatina guddi gi boori géej nag gannax gi dana ñëwaat gannaaw gannax gi ñu amoon ci biir semaine bi dana fi desaat nag ba ci dibeer gi bu mi di jotee mbokk yi li ma doon xibaar yi di wéy di leen fàttali bés bi daanaka agsi na ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars mooy bés bi ñu jagleel wàllu météo ci àdduna bi ñu nar ko màggal nag ñun fii ci Sénégal altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars di doon ndaje bu am solo boo xam ni dañ ci waxtaanaat lépp lu jëm ci wàllu alerte précoce ak na la ñuy def ba ñoŋalee mbirum liggéey boobule mbokk yi nag di leen ci jox dig daje kon altine incha allah mën ngeen nag ci diggante bi wéy di ñu topp ci suñu xarale yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi rawatina Facebook X Instagram YouTube waaye tamit www.anacim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi très bon week-end ñu dajewaat ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf.